bismillah. kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñuy jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 9 muy juróom-ñeenteelu dars bi toll itam ci suñu aaya 52 insha allah toll fi nga xam ne fi la suñ boroom subhanahu wa taala di waxe ba tey rek wa kadhalika fatanna ba'duhum bi ba'din li yaqulu a haulay manna allahu alayhim min baynina alaysa allahu bi a'lam bidhakirin bishakirin alaysa allahu bi a'lam bishakirin. dafa sofu rek ba tey ci aaya bi ñu génnoon sun boroom subhanahu wa taala di ko wax rek ne ko nun yàlla nii rek la ñuy fitnaale ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, mooy nii rek la ñuy nattoo ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, mooy wa kadhalika fatanna ba'duhum bi ba'din. maanaam ñi nga xam ne dañoo nuruñu ñàkk daraja ay nattu lañu ci kaw ñi nga xam ne dañoo am daraja, ñi am daraja it ñi ñàkk daraja ay nattu lañ ci ñoom. maanaam boo xoolee li xew fee ñi nga xam ne ñoo jot a gëm yàlla te wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu woyof mbubbu borom barke yi di ko xeeb leen jàpp na ñoom yëllawun sax ñuy toog benn jataay. kon ñooñu yàlla nattoo na leen way ñàkk ñi, suñ borom nattoo na leen ñi nga xam ne ñoo woyof mbubbu te ñàkk xeeb nañu leen te fekk loolu warutoon. waaye noonu itam ni la suñ borom di nattoo ñi nga xam ne dañoo ñàkk ci way am ñi, maanaam ñi nga xam ne dañoo am alal wala ñu am daraja, ñooñu yàlla da leen a jëfandikoo ngeen nattoo leen ñi ñàkk, xool ñi ñàkk ñoom nan la ñuy def. waaw ndax ñi ñàkk daraja ñoom dañuy daal di bëgg a ëmbal kañaan ak mbañeel ñi yàlla jox daraja. ñi ñàkk alal itam ndax dañuy daal di bëgg a añaane ak di sabote ñi am alal. kon subaa yàlla nattu na leen wa kadhalika fatanna ba'duhum bi ba'din. moo tax loolu tam duñ ko aj rek ca ña dikkoon ne yonent bi dañoo bëgg baadoolo yu ñàkk solo yi suñ la soxlaatee nga dégager leen bañ ñëw suñ waxee yow li ñuy wax ba pare boo leen dee woo nga woo leen, waaye ñun mënuñoo bokk ñoom jataay. foofa it boo ko fa delloo rek loo ko jariñoo. aaya ji danga koy wàccewaat ci sa bopp. waaw dañ koy wàccewaat ci suñu bopp. ñi nga xam ne yàlla daf leen a terale jox leen alal, ñooñu ñi néew doole buñ leen ko añaane amaana sax léeg-léeg gis ñu bëgg leen ko añaane ba dugal leen fuñ dëkkul. waaw nit mën na laa romb yàlla jox ko alal ji feeñ ca waruwaayam ak këram ak yooyu nga tàmbali di ko añaane goo koy añaane te yàlla joxulu ko tax nga tàmbali bi sax di ko bëgg a dugal fu mu dëkkul. amaana nga naan ñii nii la ñuy def rek ay jaaykati dorog lañ, ay nangam lañ, ñii seen mbir wóorut nangam yooyu yëpp wax dëgg bu la ci dara leerul nga di ko wax moom tooñ rek la ak añaan. yàlla miy joxe rek moo leen jox te tekku ne dalaa fàtte nii mu doxale sa mbir rek mooy coobareem, te amaana sax may na la lu bari lu mu leen mayut ñoom. kon boo leen ko añaanee rek nattu bi dal na ci sa kaw. loola coobare yàlla la bu mu la naqari. waaye ki yàlla jox alal itam moom it bu mu xeeb ki ñàkk. ki yàlla jox alal itam bu mu xeeb ki nga xam ne dafa woyof bu ñàkk rek, nga xam ne nawlootu ko sax doon sax kuy toogateeg moom jataay. te amaana démb bi mu jëkkagul xaritam la boo xam ne daawuñ tàqalikoo. amaana xaritam la woon boo xam ne seenu diggante daana bari lool, seenu gisante daana bari lool. amaana daan nga ànd ak moom fu bari, tey maanaam jot la téléphone sax yombatu ko, waxuma laak mu di la gis. nga xam ne nawlootoo ko, yaa ngi ko xeeb, solo woowee sax doo sawar ci jël ko ngir jàpp ne itte la lay wax. te moom day séq ngeen ko, bu la doon woo ngir wax la itte it jaadu na, ndax séq ngeen ko, ànd ngeen ko fu bari, yàlla boole leen diir bu yàgg. suñ borom dimbali la teral la ba noppi moom suñ borom joxu ko lim la jox. kooku bu jaaxlee balaa xelam a daj kenn yow la war a njëkk a daj. mu jaaxle xelam di la daj loolu lu logique la. li ngeen séq ak ni ngeen demee balaa tàllal kenn loo xëy war la koo tàllal, mu tàllal la ko moo ëpp sutura ci moom, ndax yow boo ko doon joxe ñu xam ne séq ngeen ko. kon loo koy ñàkk a nawloo, loo koy ñàkk jël téléphone, nan lay ñëwee sa kër nga di ko nëbb ak di ko wan ak jotati ngir léegi daal yow fi nga nekku fi. loolu boo ko defee nattu bi dal na ci sa kaw, kon ëpp naa def. loolu mooy ci wàllu ñii yàlla jox leen alal te joxu ko ñii, kenn ku ne nattu mën na ko dal ci moromam. waaye bu dee ci wàllu personnalité, ci wàllu daraja it
noonu rek la demee bu la yàlla darajaalee kilifaal la it bu mu tax nga jàpp ne loolu daa war a tax nga dummoyu ñoo xam ne meluñu noonu waaw ñu yàlla darajaal itam ñu yàlla joxul daraja yooyu buñ leen ko añaana ñoom itam nga nekk nit ba yàgg rek suñ borom maanaam def ko kilifa ci sa kanam loola bu mu la naqari jëfi suñ borom rek la bu mu la naqari jëfi suñ borom la cër bi mu am yàlla rek moo ko jox bu mu tax nga tàmbali lu ne yow it nga bëgg koo dëkkal ak fu ne lu ne nga bëgg ko adressé jàpp na ci ay dóor la nekk ak ni li ñu naan dóor martu lu ne nga bëgg koo tuumaal yow itam amaana nga gis suñ borom suturaal ko baa mu teral ko rek te gisoo xañ ne liggéey bu leer bu muy liggéey ci sa bët boo mën a xam ne jàpp ne war na koo mën a may loolu rek nga daal di koy wut ruq boo ko dugal jàpp ne maanaam am martoom la yor wala day naxaate kenn xamut ci lum nekk daal di koy bëgg tuumaal yow itam yu baree bare waaye yow mi nga xam ne yàlla daf laa cëral itam dara jaal la it bu mu tànk xeeb nag nit ñi nag ngëneel dëgg-dëgg moom yàlla rek ko xam liy jëfi yàlla jum teg ci kaw rek def la rek nit ñi nga yaakaaru nit ñi am ci yow yaakaar waaye fil xaqiqa nag sa xel ak soxol yàlla rek ko xam xamuñu lu ca ne waaw kon sa daraja jii la yàlla jox te démb barki démb amaana yaa ngi ñoom yéene yemoon yàlla la soob rek mu darajaal la ni jox la cër kon nag bu mu tax nga jàpp ne dangaa gën kenn nag ngëneel moom yàllaa ko xam rek waaw kon du tee rek maanaam nag wàccal rek nag joxal ñëpp cër wàccal rek xamal ne jàppal ne gënoo kenn waaw ngëneel moom yàlla rek ko xam lii nag jëfi suñ borom rek la ñu ne ci sa suuf nañ la ko nangul waaye yow it nag bu ko ndamoo nag mu desaatam geneen anam gu ko ñetteel goo xam ne moom maanaam nit mooy nekk ak nit mel ne dañoo nekk ci benn xaala boo xam ne ñoo ko bokk doon nit ñoo xam ne daal ay ndaw lañu ci seen àdduna lañ toll bokk nañ bari jaar fu bari ci àdduna di doxu ndaw daal comme niñ ko xamee nii rek léeg-léeg nga dem ci béréb bi feccukaayee sax wala nga nekk ci yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp jëfi ndaw la nga xaman ko ngeen yàgg ànd ci ay mbir ba yaa nga jékki-jékki rek gis ko mu daal lay jox waneen melokaan nga gis ko mu yor kurusam di tudd yàlla doon nit ku baax di jaamu yàlla ak saabal yàlla daal di soppiku daal yow it nag soppiku googu nag bu mu la soof nag dangaa war a sax jiima mel ne moom waaye bul defee ne dangaa war a jóge ci loolu nag di ko sabote naan sa waay yi muy jaay nii yëpp xanaa léegi la rek waaye kii maanaam ànd nañ fu ne nii di wax yu mel noonu moom bu fekkee da ngeen a àndoon ci ay njaaxum ak yooyu moom tey nekkatu ci rek bu fekkee da ngeen a àndoon ci lu neexul yàlla moom tey nekkatu ci loolu xool ko ci tey rek àtte ko ci melokaanu tayam te fàtte démbam waaw waaye bul ko daal di iñaane rek soppiku mu soppiku ak mbaax gi yàlla def ci moom ak ittiwo gi mu ittiwo lu baax tax nga bëgg ko daal di tàmbalee sabote lu ne nga bëgg ko wax loolu lépp rek du mbaax waaye nag ku lay def noonu rek maanaam tontu ko la nga xam ne rek moom la Muusa tontoon Firawna ndax ku ne xam ne Muusa dafa yaroo ci biir kër Firawna fa la màgge bam yàlla def mu jëm kàllafe mag sun borom daal di koy tànn def ko ab yonent jikko yu rafet yépp daal di feeñ ci moom mu am solo lool bi mu dikkee nag bëgg a woo Firawna ci njub googu mu nekk Firawna moom daa taxaw ci bëgg ko fàttali démbam te démbi Muusa ji muy fàttali Muusa sax dara ñaawu ci waaw waaye Firawna da ko bëgg a fàttali rek koo xam ne Muusa dóoroon na ko yàlla dogal mu faatu waaw te booba dafa am ñu doon xeex kenn ka woo Muusa ak ci mu xettali ko ci Banu Israël Muusa ak doole ji mu amoon bi mu ko dóoree nag waa ji yàlla dogal mu jaare ci ñàkk bakkanam waaw te moom ba mu ci ñàkkee bakkanam it ca sansa la Muusa xam ne lii min amali seytaan dana lii kat jëfi seytaane la njuumte la ci man daal di jégulu yàlla fa saasa Muusa bëgg ko Firawna bëgg a saboté Muusa nag tax mu nekk naan ko xanaa yëruñ la fii ngay xale bu ndaw màgge fii fi noonu def fi li nga fi def lépp taxaw fii tey naan ñu nangam ak nangam loolu la ko Muusa waxti alam nurabbika fiina walidan wa labista fiina min umrika sinin wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin yow fii nga yaroo ci ñun sax fi ay at yoo xam ne yaa ngi woon fii ci ñun ñu xam la bu baax
nga jëf fi lu toll ne li nga fi jëfoon nga jëf fi sa jëf ji nga fi jëfoon tey nga bëgg a génn ci yooyu yëpp daal dañuy saboote bëgg a ñëw weddi bëgg a ne ci leneen Fira Muusa nekku fa di dàq loolo di weddi lam defoon dane ko faaltuha idan qaala faaltuha idan wa ana min addaalin waaw dafa ne ko yi ngay wax ni yëpp dëgg la man maa ko defoon waaye booba nag damaa réeroon wa ana min addaalin tey nag yàlla moo ma gindi def ci man xam-xamam ak leeram ma leen di woo ci dëgg ak njub moo tax ku la bëgg a fàttali sa démb ngir bëgg laa xeeb nee ko booba loola man la woon waaye la nattub suñ borom la ci man rek ma ñàkkoon a xam doon doxe noonu tey nag suñ borom dikk na ak yërmandeem ci man gindiku naa xam naa kan mooy yàlla xam naa lim yàlloo ci man may jéem di ko jox sama kemtulaayal kàttan fa séene di ko jaamu ko sàbbaal sax ci njub ak rafetal sama jëfi démb nag man la itteeloon man la ak sama borom waaw dàquma ko nag waaye bu dee lu ñaaw maa ngi koy jéggalu suñ borom su ko defee wet gi ci des mooy yow mi nga xam ne yaa gindi ku nekk ci lu baax te démb ak barki démb nga nekkoon ci ay caaxaan wala nga nekk sax ci loo xam ne ay mooy yàlla ba mu taxit nag yéen nga daa defee ne da ngaa gën nag ña nekk foofa waaw maanaam bu la yàlla gindi rek nga tege ci yoonu mbaax nii di jaamu yàlla di saabaal yàlla di góorgóorlu di maan di rafetal tax nga daal di dajeeg nit daal di koy bëgg a xeeb koo xam ne démb ak barki démb doon ngeen ànd ci ay mbir yu doye di nga gis ko tey nag daal di bëgg a jàpp ne yaa ko gën ba koo xeeb naan ñii koy sëñ bi moom dootuma sax wax ak ñoom ñii koy nangam ak nangam bëgg leen a xeeb déedéet sag wàcc ak sag jege leen ci la sag mbaax di mën a feeñee ci ñoom ci lañ la mën a royee ci lañ mën a mel ne yow kon bul jàpp ne da nga leen a gën ndax wolof nee na ku ne ci xare du ree kuñ jëm lii yàlla ko feeñal ci yow rek te xamoo fooy mujj ñoom ñee lee ñu nekk itam xamoo ci la ñu mujjëm déet ndax la génnee ca lee ba andi la ci lii mën na leen caa génnee waaw kon moom tax nag nga defe ne dangaa gën ñëpp wala dangaa gën kenn déedéet ku nekk ci loo xam ne du noonu mel ne da nga ko caa xamoon wala ngeen bokkoon ci nekk démb ak barki démb ñaanal ko njigalu suñ borom te ñaanal ko suñ borom gindi ko teg ko ci yoonu njub loolu mooy sa cër ci moom waaw soo muccee war ngaa bëgg ku mucc rawatina koo xam ne da nga naan sa wëllëre la wala daa ngeen ànd lu baax loo am war nga ko yéene waaye tekkiwul ne nag dangaa daa doon lay koo war a xeeb wala sax koo xam ne dangaa war a jàpp ne danga koo gën xamoo luy coobare yàlla ci moom waaw bu nekkee ci safaan yërëm ko rek te nga sàkkul ko njigalul yàlla waaw waaye nag yow it jàpp ne danga koo gën wala lenn boo ko defee juum nga yëpp rek nit ak nit la waaye lu mat a bàyyi xel la soo ko xoolee maa ngi ko tënk ci ñetti anam ki yàlla jox daraja ak kim ko xañ ki yàlla jox alal ak kim ko xañ ki yàlla teg ci yoonu njub ak kam teg ci yoon woo xam ne du yoonu njub waaw kenn ku ne am na njàngat mu ko war ci digganteem ak moroomam mu dul bañante ak iñaanante loolu mooy wa kadhalika fatanna ba'duhum bi ba'din yàlla nee na ñun yàlla ñooy natt ñenn ñi ci ñenn ñi li yaqulu a haulaai manna allahu alayhim min baynina ku natt ba matul ci moom rek lii lay wax moo tax ma ne li yaqulu ngir ñu wax naan a haulaai ndax ñii man na lay xéewale allahu yàlla alayhim ci ñoom dañ naan ndax ñii la yàlla xéewale ci seen kaw bàyyi leen ñoom min baynina bu dee ci ñam joxul daraja ñu ne waaw ñun yàlla mi ngi ñu xañ daraja jox ko ñii wala ñam joxul alal mu ne yàlla daal mi ngi ñu xañ def ñuy ñàkk ñii mu jox leen bu nekk nekkul ci yoonu ne ñun daal yàlla mi ngi ñu bàyyi suñu melokaan wi rek diw mi fii ni mi ngi mel ne ku mën a gën yooyu yëpp rek nattu la wala ka yàlla ciral ci àdduna bëgg koo xeebe ka amul cir booba wala ki yàlla jox alal bëgg koo xeebe kim joxul alal jooja wala ki yàlla baaxal bëgg koo xeebe ki tegul ci yoonu bi jàpp ne moo gën te xamul luy ëllëgam li yaqulu a haulaai manna allahu alayhim bi baynina mu tontu moom suñ borom ne kon nag alaysa allahu bi aalama bi shakirin ndax du yàlla moo gën a xam dëgg-dëgg ñi nga xam ne bu leen teralee ñu sant ñi nga xam ne bu leen joxee ñu sant ñi nga xam ne bu leen gindee ñu sant ndax du yàlla gën a xam alaysa allahu ndax du yàlla mooy ki nga xam ne bi aalama bi shakirin nekk na ci di gën a xam ña nga xam ne ay santkat lañ duñu wedd njekk yàlla lu muy def moom moo ko xam te moo xam ay jaamam yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a gindiku te gindikuwu leen ndax def ngeen effort ndax jéem ngeen
wax na ne ci Ankabut ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. yàlla nee na ñi nga xam ne góor-góorlu nañ jéem a jihaat ak seen bakkan ci wattandiku mboolem bànneex yi dëppwut a ngërëmal yàlla, jihaat ak seen bakkan ci jéem a jëfe ndigal yàlla yi doonte diis na, di bësante di góor-góorlu ci loolu, yàlla nee na faw ñoo ñun yàlla dañ leen gindi teg leen ci aw yoon. wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. daal ne yàlla mi ngi ànd ak ñiy rafetal. yow mi bëgg a jub ndax def nga effort, ndax jéem nga, est-ce que barastiku war a topp sa bakkan? pourtant yàlla moom daf ne ñu topp seen bakkan da leen di bàyyi ñu barastiku rek. man kaana fi dalalati fal yumdid lahu rahmanu maddan la wax. ku nekk ci réer ànd caag fierté naqarloo ko jéemu caa génn, nee na dañ koy bàyyi mu réer di wéy. waaye nag ki jéem a góor-góoru def effort ci jub nag kooku la ñu dolli ak njub. walazina htadaw zaadahum hudan. waaw kon yow bala ngaa iñaane nit ku baax ndax yow jéem ngaa baax? xoolal sa bopp waay, ndax yaa ngi góor-góorlu ci ndigali suñu borom yi, nangoo teg sa bakkan lu mu bañ te fekk loola neex yàlla? ndax yaa ngi nangoo jihaat bu baax ak sa bakkan ci dëddu tere yàlla yi? ndax yaa ngi nangoo góor-góorlu ci jëfe ndigal yi? bala ngaa iñaane wala ngay xeeb ku la gën, ndax góor-góorlu nga? bu dee ki yàlla jox alal te joxulu ko, bala nga koo iñaane xoolal ndax yow am nga jom, ndax yow yaa ngi nangoo xëy di daan sa lool rek. yow dox ak wër rek ngay liggéey ba nag bëgg lu nit am nga iñaane ko ba ñuy jóg di sonn di def sabab di góor-góorlu ngir am, yaa ngi ci sa bopp ak di wëndeelu rek. ndax góor-góorlu nga ngir am bala ngaa xeeb nit, bala ngaa iñaane nit ci am-amam naan yàlla jox na ko te joxu la, ndax def nga effort yow? lu waay bëgg rek am na sabab, am na buntu sabab bu muy jaar ngir am ko. soo bëggee teraangay àdduna da ngay am jom nangoo liggéey. waaye fekkee amul benn itti bu topp gaaraam place yi ak a wax rek ba nag bëgg lu nit am nga am ko, loolu da ngay nax sa bopp. bu fekkee nit ki itam yàlla daf ko jox cër boo xam ne suñ borom ak ko jox jaarale ko ci ay maamam ak baayam, joxoon leen tedd nga jooju di law ba egsi ci moom sax faggulu ko boppam, coobare yàlla la. léegi loolu bala laa naqari xoolal ba xam moom moo ko may boppam wala yàllaa ko may. judd gi mu judd ci ñu am tedd nga, ñu sonnaloon yàlla, ndax yàlla maanaam ñi koy sonnal ñëpp ci ay nit yàlla daf leen di sàmmal seen ginnaaw, barkel ko, yéwénal ko ba lu bokk ci ñoom tedd ngay sun borom jooju day feeñ ci ñoom. ndax ñoom da nga leen di bëgg a iñaane loolu sun borom def ci ñoom? bala nga leen ko iñaane xoolal ba xam ñoom sax ñoo ko may seen bopp wala déet. soo xoolee da nga gis ne loolu coobare yàlla la ci ñoom, fàgguwuñ ko sun borom moo leen ko fàggul. yow kon bala nga ko iñaane xoolal ba xam, foofu amoo fi pexe, jëfi yàlla la. na la neex rek nga xam ne jëfi suñ borom la, te nga bañ leen iñaane seen tedd nga, te yow nga góor-góorlu rek nga ñaan sa borom, suñ borom jeexalut dara. haulay manna allahu alayhim min baynana, bala nga koo wax, bala ngaa jékki naan ndax daal yàlla day defal ñii lii te ñun defaluñu ko, wala day may lii ñii te mayuñu ko. waaw xoolaatal mbiri rek, yàlla du juum de. ndax yaa gën a xam yàlla? déedéet. alaysa allahu bi a'lam bi shakirin. kon yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. suñ borom jàll ne wa iza jaaka allazina yu'minuna bi ayatina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ba tey, te ba tey rek mi ngi koy jox ay am njàngale ci ñi nga xam ne ñoo koy dikkal, rawatina ñi néew doole te gëm yàlla. wa iza jaaka bu la dikkalee allazina ñi nga xam ne yu'minuna dañoo gëm bi ayatina ci suñuy aaya, ñi nga xam ne gëm nañ ne ñun yàlla ñoo la yónni, ñu gëm alquran ji ñuy wàcce ci yow, suñu egseete ci say jataay may leen itte, suñu egseete ci say jataay yow Muhammad nee leen faqul nee leen salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. waaw ñii nuruñu woyof bu bukkat te gëm yàlla fuñ egseete ci say jataay rek na nga leen nuyu, te na nga leen jottali yërmande ji ma leen dël te di leen ko xaroo te di leen ko nége. na nga leen wax ne leen kataba rabbukum ala nafsihi rahma, yàlla dogal na ci moom yërmande ju yaatu jëm ci yéen. te loolu mooy li ma doon wax léegi rek, maanaam mooy nit ñi saa buñ egsee ci yow ñi ci nuruñu woyof mbubu bu mu tax nga ñàkk leen a may itti,
waaw na nga jàmmanteeg ñoom may li itti déglu leen wax ak ñoom lijjanti seen mbir waaw waaye bul gàttal lu ci seen mbir wala nga mel ni ko taayal ci seen mbir wala nanguwoo leen a jox temps sax ngir ñu wax seen soxla wala ñu jëflante yow ci lañ bëgg a jëflante yow waaye def ne ko moom waxuma sax maanaam ngay xaar ñu nuyu leen waaye foo leen fekk sax njëkk leen a nuyu buñ egsee sax njëkkanteel ak ñoom ci nuyoo bi waaw fu ñu egsee ne leen salaamun aleykum yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen waaye wan leen mbégte ak yaatu jottali leen sama yërmande jëme leen di xaare ne leen kataba rabbukum ala nafsihi rahma yàlla wan ko ne ko ba ci ñi nga xam ne sax bi ñuy egsi dañu doon ñoo xam ne not seen bakkan da leen a jafe gëm nañu yàlla bëgg nañoo dem waaye not seen bakkan da leen a jafe sax ba yu bari ci ay càggante ña nga ca amaana sax ña ngay def ay bàkkaar ñooñu sax bu ñëw nga dal ci seen kaw di leen dolli ak ñàkk yaakaar déedéet waaw ñooñu sax dollil seen yaakaar ñi nga xam ne ñi ngi def ay bàkkaar ba jàpp ne sax ñoom duñ jariñoo buñ dikkee nga bul dal ci seen kaw gën leen a ñàkkloo yaakaar waaye ñooñu delloosil seen yaakaar ci seen borom wan leen ne yàlla xafoorun rahim la loolu mooy annahu man amila minkum su'an bi jahalatin suma taaba min baadihi wa aslaha fa innahu xafoorun rahim wan leen ne annahu naka lay mbir man amila ku jëf minkum ci yéen su'an aw ñaawteef bi jahalatin ci réer koo xam ne ak réer jàpp na ko rek ba tax muy jëf ay ñaawteef yu mbër te jëf ci ay bàkkaar yu yàllay tere na ko wóor ne suma ginnaaw ba lu yàgg-yàgg taaba bu tuubee min baadihi ci ginnaaw jëfum ju ñaaw joojee wa aslaha tam dem def jëf ju baax fa innahu xafuurun rahim wér na ne yàlla fees na dell ak yërmande ak njéggal te dana ko jox waaw ñi defi bàkkaar sax bu leen ñàkkloo yaakaar buñ dikkee delloo si leen nga gën a dëgëral seen yaakaar ci yàlla wala leen ne lu bàkkaar bari suñ ko tuubee suñ borom jéggale ko te ku wëlbati ko def lu baax suñ borom fay ko ko man amila minkum su'an ku jëf ci yéen jëf ju ñaaw bi jaxalatin ci sabab su réeru doomu aadama rek waaye suma taaba topp mu tuub mi ba'dihi ci ginnaaw jëfam ju ñaaw jooju su tuubee jiblu suñ borom te jëf-jëf ju baax wa aslaha wér na ne fa innahu ghafurun rahim yàlla ku bari njéggal la te ku bari yërmande la te daf koy jéggal te daf koy yërëm ndax nee na dana jéggale bàkkaar yépp innahu yaxfiru zunuba jamian bàkkaaru shirk bi naan yàlla du ko jéggale sax lañ ca jiblu mooy du ko jéggal ku ko tuubut waaye ku ko tuub sax ñu jéggal la ñu bari ca ña doonoon ay jullit ay musrikin la njëkkoon a doon dañoo tuub doon ay jullit suñu borom jéggal leen seeni bàkkaar bàkkaar bu yàlla dul jéggale amut xanaa buñ tuubul rek lii ni dafa war a wàcc ci noonu kilifa yi ñoom it xam ko jëflante ko ña nekk ci seenu ron ku dikk may ko itte may ko jàmm may ko salaam danga ko soññ ci yàlla mu góorgóorlu waaye danga dalal xelam itam wan leen ne nit matut yàlla rek moo mat waaye lii ak mat ci doomu aadama nag mooy jamono bu nekk mu mën na nangoo deltu ginnaaw nangoo tuubal suñu borom nangoo ronuwaat suñu borom ci keppaaram tuub te jéggalu wan ko ne ko ak nuñ mën a mel ñun mënuñ laa ñàkk amuñu ku dul yow xam nañ bu baax ne suñ jëf yi ñu jëf yëllut jékkul jaaduwul ci kanamu ku tedd ku toll na yow waaye ñoo matul rek bakkan bi ñu lënkale rek moo ñu jommal ñu ngi lay tuubal te di la jéggulu waaw jéggulu sax dafa neex waaw dafa am solo ci ab jaam la tax xadis ba ne buñ moyutoon yàlla sax yàlla dana fi bind ñu koy moy di ko jéggalu mu di leen jéggal waaw ndax bàkkaar yi ñuy def di jéggalu suñ borom looloo moo ñuy wan yërmande yàlla ji njéggalam li ak yërmandeem ji loolooy tax ñu yëg ko loolooy tax ñu gis ko dangay xool rek jaam boo xam ne mel ne man nekk fi di def yàlla lu ne moom mu di la defal lu ne foo xëy rek lu ñaaw lu ne yaa ngi koy def jëm ci sa borom moom muy rafetal rek di jëm ci yow ba mel ne daa gisul li nga koy def te fekk gis na ko mënoon na fayu ca sens ak yow te defu ko toog bàyyi mel lu ci amul soxla ba nga wëndeelu ba xam ne dëgg mbir yi jaarewut taxaw ne ko baal ma mën a la baal naa la ni malaayika yi far leen ko waaye bu leen ko far yem ci waaye bind leen ko aw yiw waaw bàkkaaram yooyu na ngeen ko far te bind lu tol noonu aw yiw ñeel ko ci téere ay jëfam xoolal mbaaxu yàlla gi boo defutoon bàkkaar doo ko yëg bàkkaar bi sax day wëlbatiku gën laa doole ak bëgg yàlla day mën naa wëlbatiku sax doole la ak bëgg suñ borom ak fonk ko ak gën a góorgóorlu ci jéem koo jox cër ba amaana sax dootoo ko def
toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi incha allahu taala